jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ma ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ ko door rek wàllum politique kii di Bougane Gueye Dany ak ay àndandooram nag ne nañu daal duñu wuy yi ci boobule dialogue mu nekk nag kaddu yi nga xamante ne nañ koy yëkkati ñoom ñoo faree ca nouveau mouvement bi ñu dippee nag nouveau front force alternative bi nga xamante ne dafa daal di dajale nag mouvement bi ñoom ñooñu nag ña ngay daal di fàttali nag jarale ko ci collectif bu RTS ak ay parti politique yu bari ak ay mouvement citoyen ñu organiser nag ab contre dialogue boo xamante ne rek ñu ngi ko dippee nag force vive mu nekk manifestation boo xamante ne rek ni ki tey jii lañ ko fas yéene amal ginnaaw bu 10 heures jotee foofu ca relais mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii nag dafa daal di tombeek dialogue national bu njiit réew mi daal di woon woote ñoom organisateurs yi nag ña ngay daal di dénoncer rek ne yëfi ab mise à scène dëgg moom moo ci daal di am ndax waxtaan nag amagul ca ñoom ñooñu nag jamono ji mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ay préoccupation askan wi moo leen yitteel ginnaaw ay thèmes yu bari yoo xamante ne fas yéene nañ ko fa waxtaanee lu ci mel ni nag liberté bi nga xamante ne rek xeeñ nañ ko nag ñenn ñi ak instrumentalisation politique ak ci wàllum yoon tëj ràpp bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def képp ko xamante ne dangaa waxee sa xalaat ci naka noonu tamit ña ngay sàkku rek ñu daal di rek abroger li di loi amnistie bi ba noppi nag daal di criminaliser li nga xamante ne moom mooy mbirum góor jigéen ci réew bi di Sénégal rawatina nag dundu gu cher gi nga xamante ne rek askan wi ñu ngi koy dund ak patapataral bi nga xamante ne rek moom la ci autorité yi daal di def moom Bougane Gueye Dany nag nekk leader gëm sa bopp daal di yëkkati ay kàddoom nag dinañu ko xaarandi ci boobule événement comme ni ko liggéey jëkkoo xamle mu nekk xibaar boo xamante ne rek daat nañu koy fësal nekk tey ji yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2025 jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi dara bañ leen raw